mu mel ni kon abdullahi mi ngi baat bi mi ngi jóge ci al ibada ibada nag mooy jaamu yàlla mooy dayoo bi tax suñu borom bind mbindeef yi mooy dayoo bi tax suñu borom bind mbindeef yi yow maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ndare ngir bëgg ñu jaamu ma mu mel ni kon jaamu googu jamono bu ne nit ki bi mu amee tawfiq gëm suñu borom war nay gëstu jaamu googu mooy lan ak nan la ko def jaamu mooy toroxlu mokk gu mat sëkk moom la ñu tuddee al ibada mokk gu mat sëkk am na benn borom xam bu ñuy wax az-Zamakhshari wax na ne jaamu mooy toroxlu gu mat sëkk yemukaayu toroxlu ba tax sax ci jaamu yàlla rek la ñuy jëfandikoo baatu bi ibada ndax mooy toroxlu gu mat sëkk am na benn borom xam bu koy xamle ni al ibada taatun tawiyya ak topp lay doon goo xam ni da ngay coobareew bi nga koy def mamzujatun bi mahabbatin qalbiyya waaye bi nga koy defit dafay ànd ak nga bëgg ko ci sa xol ba ci jaamu goo xam ni coobareewu nga xam ne du dañu da caa forcé lu mel ni loi bu état bi tëral rek ni def leen lii ku ko deful police nga ne taxaw nga di ko def loolu du façon jaamu giñ bëgg jaam bi doxalee ko diggante ak borom day bëgg mu doon loo xam da ngay coobareew dañ la koy wax bàyyi la nga dem libre nga tëju sa kër tëju sa néeg ak yàlla képp ngeen nekk fa nga def ko ci coobareew ak jaamu yàlla gis suñu borom bëgg ci coobareew mooy loo xam ni du caageen sax da ngay wax ni nit ñaa ngi nii su ma ko deful kii amoon na maa jàpp nii mbaa su ma ko deful lii mbaa su ma ko deful laa am loolu looy xalaat ci nit ñi am loo ci ragal loolu sax boobaa du coobareew fi ñu toll nii coobareew dëgg nit ñëpp buñu maase woon bàyyi it yow da ngay continuer dox buñu maase woon bàyyi it yow ko da ngay continuer di dox loolu mooy al ibada taatun tawiyya mamzujatun bi mahabbatin qalbiyya asaasuha maarifatun yaqiniyya te li koy fondé it mooy xam ak xama koy fondé waaye ba ci bu fekkee ne sax léegi dafa am ku jiit rek ñëw leen ñëpp gëmu topp ci ginnaawam sax loolu disu ko tuddee ibada jaamu yàlla gisuñu borom bëgg du goo xam da ngay gurgur nit ñi rek ni aji dem leen julli ji ñu dem julli ji dem leen woor ñu dem woor ngeen leen sikar leen lii ñu sikar ko déedéet da nga leen di xamal lan mooy julli lan mooy woor lan mooy sikar jaamu yàlla gu ne nga xamal ko la muy tekki ba mu gëm ko ci xolam bëggal ko boppam daal dem boo defee saa bu demee ba wéet di ko def rek mi ngi jaamu yàlla loolu mooy asaasuha maarifatun yaqiniyya kon ñett yooyu ñooy dëgg jaamu giñ soxla muy ak topp lay doon goo xam ni dangaa coobareew di ko toppee waaye kenn forcé wu la ci bi nga koy def it da nga caa am bànneexu xol boo koy def mu naqari la du jaamu yàlla la ca desin mooy ak xama koy lal waaye du doon loo xam dañ lay gurgur rek ni la gëmal def nga gëmu di ko def ñett yooyu saa bu manqué rek jaamu gi manqué na sëriñ bi sëñ Saliou wax na benn bis ñuy waxtaan ma di ko sant ci liggéeyub sëriñ Touba bi ma woo mu ni ma sëb cër daf cee nekk ndax ka ca ab cëram nekkul du ci yëngutu mbaa bu ci yëngutu yi du ko neex waaye saa boo ci yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne sëb cër ci nekk waaw loolu kon wax na ma ko waaye murid yëpp ko moom waaw muy ko ca ab cëram nekkul du ci yëngutu mbaa bu ca yëngutu it du ko neex waaye saa boo ci yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne da nga ci amu cër jaamu di maqaama mu kawe moo xam ni taraangay jaam bi la ndax ci misaal rek saa buñ ne kii nangamu Sëriñ Saliou la buñ ne kii doomi Sëriñ Touba la mbaa ñu ne kii mooy bëkk néegu Sëriñ Touba bi session mbaa ñu ne kii mooy nangamu Sëriñ Touba bu ñu wax rek kooku teraangale ci jëmm jooju moo tax nit ki saa bu fabee boppam wéer ko ci yàlla ñu ne Abdullahi la léegi teraanga féetewut kaw loolu fi mu toll nii teraanga féetewut kaw nga doon jaamu bi yàlla te loolu misaal kenn du misaal yàlla dara waaye misaal mi ñu ci joxe rek mooy président ku ne xam ne ni mu toll waaye nangamu président bi sës si moom rek am na lu muy tekki am na lu muy tekki ak foo ko nit ñi teg ci seeni xol ak yëg-yëg buñ ci am ca saase buñ ne kii nangamu président bi la mu sës si moom rek walillahi al-masalul a'la yàlla kenn ku misaal dara waaye nag kon
Abdullahi laa jublu wax ni buñ ko waxee nit ki wéer jëmmam ci jëmm yàlla rek teraanga féetewul kaw la moo tax xam ne benn sofi yu bu wax suñ borom ni ko laa tad'uni illa bi yaa abdu bu ma wooyee lu dul ni ma yaa abdu ha fa innahu ashrafu asma'i ndax mooy bi gën a tedd ci samay tur mooy nga ni ma yaa abdu borom xam-xam yi di wax ne yonent bi maqaama yi gën a tedd ci ay maqaamam baatu ba abdu la ko fi suñu borom wooyee ndax ñetti maqaamaa ngi nii yoo xam ne bu ci ne maqaam bu rëy la mooy bi muy wàccee alquran ci moom dani alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab foofu abdu la ko fi tudde bi ci des mooy bi mu ko jëlee muy rañaan gi nga xam ne bi mu demee ci la ko jox julli yi juróom te mooy li mu gën a fonk ci jaamu yàlla yi ginnaaw boo seeree ñaari baat yi foofu subhaanalladi asra bi abdihi la ko fi tudde ba ca des mooy fi yonente bi taxawee di ñaan yàlla mu ni fa innahu lamma qaama abdullahi yad'uhu ñu ni maqaama yooyu ñooy yi gën a kawe ci diggante yàlla ak yonente bi te foofu abdu la ko fi yàlla wooye kon ñu xam baatub abdullahi li muy takki wa xadimu rasuli lu ci ne rek maqaam mu kawe la muy wéeru gi mu wéeru ci yàlla maqaam mu kawe la wa xadimu rasuli maqaam mu kawe la ci ñaari misaal yi ma joxoon léegi ni bu ko defee nag jaamu googu nag bala mu mën a am wala boog sax mi ngi tàmbulee ci pas-pasu xol nga gëm nekkug yàlla gëm ak wéetam gëm kàttanam gëm ak mënam gëm ni mooy wërsëgal nit ñi gëm ni moo leen di xañ gëm ni moom rek a mënal ñëpp dara te kenn mënul ko dara gëm ni moom rek mooy ki nga xam ne ñëpp aajowoo nañ jëm ci moom te mu ayiwul jëm ci kenn al uluhiyya li muy tekk mooy koo xam ni ñëpp itteewoo nañ ko te moom itteewul kenn ci yàlla képp la daje kon ngëm ci tawhid islam nag bu ñu ko waxee wommatu lay tekki wommatu mooy dangaa ñëw ci société bi déposé say dossier yi bañ ni la jël nañ la nga ni d'accord waaye nag doxagoo meetal ndax tàmbali koo liggéey léegi nag dañ lay rëddal ni la defal lii nga di ca xëy loolu mooy islam fokk bi nga ñëwee ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah dafa am lu ay wax la waaye jëfagoo ko jëf ja nag mooy la mu la rëddal ni la jaaral fii nga dem di ca xëy di ca gont moo tax am na ku ñëw ci sëriñ bi ni dafa ñëw ngir jébbalu si sëriñ bi ni ko ana loo ci jublu mu ne ko xanaa nag bëgg laa jébbal sama bopp rek loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko sëriñ bi ne nañu ma woo fere yi fi nekk ñu woo ña fa teewoon ci ay murid yëpp ñu teew mu ne ko waxaatal li nga waxoon mu ne ko damaa wax ni damaa ñëw ngir jébbale sama bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga xam ne jébbalu day wax rek la boo ko waxee dégg nanu ko boo ko jëfee jàpp nanu ko kon liimaan ay wax la waaye lislaam moo koy firndeel léegi ibaada gi ñu doon wax rek laa jublu mu leer ci lan mooy abdullahi wa xadim rasulihi ñu xam ni liimaan moo ci jëkk ay wax la ak pas-pasu xol da nga ko fas ci sa xol wax ci sa làmmiñ waaye dafa am lu koy firndeel nag la koy firndeel mooy islaam loolu sëriñ bi wax ni dama bëgg nga xam ne jébbalu ay wax la boo ko waxee dégg nanu ko boo ko jëfee jàpp nanu ko lihsaan mooy martaba bi ci gën a kawe mooy ñaar yooyu nga rafetal leen liimaan gi na rafet lislaam gi it rafet loolu la ñuy tuddee ihsaan ñetti tomb yooyu ñooy arkaanu diin ñett yooyu la sëriñ bi taalifi téereem boobu ñu tuddee tasawudu sixaar bu ci ne mu détaillé ko ihsaan boobu nga xam ne nag maanaam ci la tasawuf di dund yonente ba mu koy xamle bañ ko waxee ne ko lan mooy al ihsaan dafa wax ni mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ku ne xam na ni war ma ji dama daan wax ni jamono bu ne nit ñi luñ def ñoo ko tey ndax ci misaal ab daayira bu masaan jóge Ndakaaru jëm si Sëriñ Saliou jigéen ñi dañuy muur doon ay jullit yu kenn du naatable te lu ci ëpp bu ñu weesuwaatee njaaram dindi muuraay c'est loolu nga xam ni kon day mel ni
loolu li sëñ bay jaxate wax naan nit ñëpp xam nañu wépp yiw xam wépp ay koo gis mi ngi ko xam-xamam dafa lottu daal kenn réeratul tey ngir ma ñëpp ko xam bu wér koo gis doxul dafa jox mbiram seytaane daal loolu yi mooy li am waaw waaye daanaka li yàlla soxla nii jullit bi bu xasee ñëw ba ni ab jullit la rek la gën a ñor ci lu mu soxla xam na ko la gën a ñor ci lu yàlla soxla jullit bi mu doonee jullit jarul sax muy xóot la am njàngam li gën a ñor ci lim soxla jullit bu doon ab jullit la da nga ko xam ci saasi léegi nag ihsaan mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom mooy loolu yi ma waxoon léegi ne bu ñuy jógee Ndakaaru jëm si Touba xam ni jëmmi Serigne Saliou la ñuy jàkkaarlool waa doomi Serigne Touba dañuy daal di mel noo xamante ni jullit dëgg maam benn xebet du ko mën a xebet ñoom ndax nañ julli war a mel dañ koy mel melukaan woowu nag lañ soxla jaam bi di ko doxale digganteem ak boromam fa mu toll bu ko defee nag boo gisee al ihsaan ñu dugal ko ci buntu tasawuf wala boo ko ahlu tasawuf wax ne al ihsaan tasawuf ko représenté mooy jaamu yàlla gu ne dafa am farata waaye dafa am sunna dafa am farata am loo xam dañ ko sopp rek ni julli amee farata dafa am julli yoo xam ne sunna la léegi nag ki nga xam ne moo bëgg a doon abdullahi wa xadimu rasulihi xëy abdullahi dëgg farata yi moom kenn waxaale woo ko dafay def bu wóor a wóor ba noppi nag la ca dolli ku ci ay sunna yëpp mu di ko def ndax alquran dafa xaaj nit ñi ñetti cër am na ci ku ñu wax zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqum bil xayraati bi isnillah faam koo xam ne moom dafa wàcc aw yoon ndax la ko suñu borom digal defu ci dara lam koy tere it ma nga koy def kooku zalimun li nafsihi la boppam la tooñ muqtasid mooy koo xam ni suñu borom dafa digle ay farata am ay nawaafil yi nekk ca pegg ba mu am yu mu araamal am yoo xam daf ko sib ca pegg ba ki nga xam nag daa yam ci di def li war ci moom la ñu araamal it mu bàyyi ko yam ci kooku mooy muqtasid nga xam ne xëy na lennat ci nawaafil yi dana ko def lennat ci makruhaat yi dana ko def kooku mooy muqtasid saabiqum bil xayraat bi isnillaahi nag mooy fii sëriñ bi nekkoon mooy koo xam ne muharramaat yëpp daf ko bàyyi waajibaat yëpp mu di ko def makruhaat yëpp mu bàyyi ko di def mandoobaat yi boole yi ñu farataal ci yow nga di ko def ya ñu sopp nga di ko def ya ñu araamal yëpp nga bàyyi ko ak ya ñu sib kooku mooy abdullahi xaqan foofu la sëriñ bi nekkoon ndax bind na ni musumaa tooñ yàlla musumaa tooñ yonente kon jaamu gu ne dafa am farata am sunna ni mu amee ci julli noonu la amee ci koor amee ko ci asaka koor am na koorug farata am koor gu ñuy tudde koorug ngàtt nga asaka ab sarax la ni mu doone farata noonu la amee ay sarax yoo xam ni dañ ko sopp ci nit ki rek mu di ko def léegi nag yooyu yëpp nag dañuy bëgg nit ki ba doon farata moom na ko jiital fexe ba aw fépp du ci manqué mu seet nag nu mu ci dollee yee dañuy bëgg nit ki yee suñu borom araamal ci moom mu moytu ko définitif ba noppi nag ya nga xam ne dañ koo sibit muy seet nu mu ko jëm moytu ndax yonent bi dane woon alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa baynahuma umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraam karraaci yarcaa xawla alxima yuusiku an yartaca fiih alaa wa inna li kulli malikin ximan alaa wa inna xima allahi mahaarimu yéen dafa waxoon ni li lew lu leer naññ la li araamit lu leer naññ la dafa am nag yu lënt yu nekk ci diggante bi yoo xam ne nit ki day naatal ba xam daggan wala araam mun yooyu ku bëgg a setal sa diine ak sa der da nga fay bàyyi yooyu ba ci yi lënt sax boo bëggee setal sa diine ak sa der da nga ko fay bàyyi daal ndax boo ca xasee tàbbi ci yu lënt yooyu yaa ngi mel ni ku dem ba ci aw diggu tool nga di fa sàmm
diggu tool nag boo ci sànnee boo yaxee dana dugg ci biir tool bi doo ko yëg daal ni te nag buur bu ne am na dig bu mu rëdd ne bu ko kenn jege te yàlla aw digam wi mu rëdd ne bu ko kenn jege mooy yim araamal wa inna himallahi mahaarimu kon loolu ma tudd léegi muy julli ak woor ak sikar ak aj ak yu ñu demee loolu la ñuy tuddee jaamu yàlla gi nga xam ni ibada sha'airiyya lañ koy tuddi loolu mooy jaamu gi dox diggante nit ki ak boromam mu des geneen jaamu muy ibada taamuliyya muy jaamu yàlla goo xam ni jaamu yàlla jëflante la gu war a dox diggante nit ki ak i moroom yépp nag dañ koy soxla ci nit ki ngir mu nekk Abdullah day bàyyi xel jaamu gi dox digganteem ak boromam nga xam ni julli la sikar la woor la kooku benn intérêt doomu aadama néew si ak jaamu gi dox digganteem ak ay moroom asaka moo ci jëkk sarxe di leen dimbale ba noppi nag saw ayit ñu mucc ci façon ñaari jaamu yàlla yooyu moom da ngay jiital benn nag teg ci bi te ñaar yëpp daa war a dox nit ki doog a mën a doon Abdullahi xaqan kon jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak borom muy julleeg woor sikar ak di xalaat ak yone demee yooyu dafay defar jikko dafay defar jikko di defar ak ruux di sellal bakkan ba nit ki mën a àgg ci daraja yu kawe yi ñu soxla ci jëflante bu rafet ak jikko yu rafet te mooy am yërmande ci nit ñi am ak ñeewante ci ñoom li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ñi nooy moo ko sa diggante ak ñoom ndax doomu aadama dafa baaxoo dafa am sax ci jikkoy doomu aadama rek rëy ndax loolu nit dañ ko bind ci suuf dafa diis ñu bind ko it ci woluk ruu ak leer la goo xamante ne suñu borom moo xam ne am demee waaye diisaayub doomu aadama ak bëggam daraja ak ay xëccoom ak i bañanteem ak xeex ya ak xuloo yépp nii ci cëru suuf boobu ci la bàyyi ko loolu lépp nag nit di bu jaaree ci jaamu yàlla yële mooy setal ak ruuxam sellal ko ba nga xam ni jëmm ji dana mën a woyof ba liñ bëgg ci moom ci ay jikko man ko ci ay jëflante yu rafet muy am yërmande melaw suñu borom la léegi nit ki bu taqoog yàlla dëgg ci julli ak woor ak sarxe ak def yu baax yooyu dana mujj jikko jooju bu koy def sax du ko tey dana mujj am ak ñeewant dana mujj bëgg nit ñi lu baax dana mujj woyof dana mujj it am worma ñëpp ci ñëpp wormaal leen ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom wormaal ñëpp ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom weg ñëpp ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom di jokk bokk te mooy daanaka mën nañ koo tënk ci ñaari tomb yooyu mooy nit ki day am naqar di am bànneex boo amee bànneex nga ndokkeel ko boo amee aw naqar nga defal ko lu mu doon rek nga ànd caag moom solidarité boobu waaye loolu nag la koy may nit ki ba mu def ko dëgg fonk yee moo koy may ñaar jaamu yàlla yi dox diggante nit ki ak borom yooyu la fi yonente yi andi loolu mooy li yonente yi jàngale waaw dimbalante ak nit ñi fab sa mbooleem kattan yi nga am ak doole yi def ko ci lu lay may ngërëmul yàlla loolu li tax nga man ko mooy sóobu jaamu yàlla yee ma tuddoon léegi loolu yi nag mooy yoonu Sëriñ Tuubaa muy jaamu yàlla gu sedd wecc ci julli goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def koor goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def di sikar te dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def sikar nag na ngeen xam ni bari na ku mën a yor kurus fanaane yor bu bët set te yàlla taxul mu di ko def ndax nit ñi làqar ci ay projet ci zahir noonu lañ ko nit ñi di làqar ci baatin waaw di yor ay kurus di wérd waaye fekk ne dañuy làqar ci ay projet loolu daa mën a am baax a baax am na benn waay boo xam ne man damaa jaaxle man ko am man damay jàng alxuraan ju bari di sikar lu bari di jàng xasida lu bari waaye yëguma daal lu mu def ci man nii jamono bu ne maanaam business bi ma daan def ak tàppale yi ak fen moom ma tey daa gën a man waaye mu mel ni kon dafa mel ni ba mu koy def am na lu mu lal ca suuf rek waaw lu mu lal ci suuf moo tax ixlaas lu sell dañ ko soxla ci yu mel noonu suñ tubaab nag ak jaamu yàlla gu set wecc la gu dara raxut waaw te rax dafa mën naa am ci lu mën a doon rek ab rax da caa mën a am waaw